tey mooy jëwriñu Cheikh Ridial di borom liggéey bi moo koy nuyu te di ko ziyaara fa mu nekk te di lu dégg suñu kàddu te di ko ñaanal tey sàkku ci moom ñaan di ko ñaanal mu àggale ndigal la mu nekk ba dellu si waat àndaat ak ñun ndigal lii mu batale te sàkku ci moom di ñaan ba lépp li mu batale nii lu ma ko àggale te bañ cee am lenn gàllankoor ak benn bopp yàlla na ko yàlla def te ko ñëpp fas te ñaan ko ci tàmbali liggéey bi am li ci fas rek yàlla mën na koo dimbali defal na ko ñu doon ci nuyoo boobu ak ziar bi ahlu Ridial laay gépp te di ci jiital jëwriñ ji Serigne Sam ak Serigne Cheikh ak mboolem seen rakk yi topp ci ñoom ak ñoom njaboot gi ak bokki magi taalibe yi ak mboolem fu Ridial nekk tey dégg sunu kàddu biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant di leen gërëm te di leen siyaara ginnaaw bu loolu jàll ñoo ngi soobu ndigal loo xamante ni dañ ko daan def tey ñu beesati ci ñun ñu fas ko yéene def ci kaw batale gi nu ko sëñ bi batale te muy lu diis gan nag waaye nag fas gi ak yéene ji ñun lañ ci am lañu des dañ koy dimbale te ki ñuy dimbali loppul ci dara kon nanu dimbali boppam ba man koo àggali fañ ko bëgg a àggal dañ ko bëgg ñoom ñu ko digal muy liggéey boo xamante ni kenn ëppale wum ni joxu Ramadan weeru koor la mu suñ borom nga war a jàpp xëdd ñu tere la lekk ak naam ak boo def bànneex yu bari loolu ngir suñu borom di ci natt pas-pasu jullit ñi kon nag ñun ñi nga xamante ni tey dañu cee tànnal li ñu ci tànnal mooy lan xidma nag waxal naa leen ca fële ci màggal ga fii ci ren bi dana yooyu mag ñi dañoo gis ni tunt la boo xam ni yaatu na lool te am doole lool te gaaw ci defaru taalu bi lool te sart yu bari teguñu la ko ci kon nag bu ñu ko tàmmalee nañ xam li am mooy lan ndax xidma du Cheikh Rabbi sëriñ bi moom li mu toog wax na ko fu bari wax na ni man xadama ni aw saara képp koo xamante ni yaa ngi lay liggéeyal wala nga may siyaar rek suñu borom ñaan na nan ko jéggal ay bàkkaaram te musal ko am na fu waxaat fii itam nan si na saara wa fi ma ci wala fu mu piyaaru wasal jant bi ñi nga xam ne dañuy gaaw ba jëggal te dem li ma liggéeyal na nga leen wutal sama borom ay kër ci àjjana loolu ci xidmatu Seexul Murabbi bi ci sëñ liggéeyal sëñ Tuubaa rek maanaam ci lañ ko mën a jële ci jamono ji ñu toll kon loolu tax suñu maam Ridial tànnal ko daa am ca dox ba mu jógee itam mu batale ko njabootam nga dara ko ci Serigne Cheikh Fatim ba ci Serigne Cheikh Fental kenn ku ci nekk bay nga ci saw sax bay wu rafet ba loolee matee seen liggéey tey ñu teg ko ci loxo sëtër bu mag bii di Cheikh Baye Ridial mii nga xam ne tey moo yor liggéey bu tey te ñaan mu àggale ko ci jàmm ñu topp ci moom it ñu àgg comme mu bëgg a àggale buñ ko ñaanee yàlla mën ko defal kon liggéey boobu nañ xam nu mu doon ndax dañu ko tànnal ci weeru koor te weeru koor doolee weeru koor sëriñ bi dafa mel ni bi muy ñaan ba ne bi moom a Rajab wa Sha'ban wa shahri ramadana allati unsila fihi al-Qur'an hudan linnaasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan kon ñetti weer yooyu nga xam ne assurul xurum mel ni ñoom gën a màgg ci weer yi mu tànnaat ci weeru koor yi nga xam ni ci lañ wàcce alxuraan biñ ci wàccee alxuraan ba noppi biir weeru koor guddi gi gën a màgg ci guddi yi ci la nekk kon weeru màgg ngi nii ci yàlla may tawfeex nga bokk si nga xam ni njëlbeen gi njëggal la digg bi yërmande la mujj bi goreel la ci sawara kon nañ ko soobu ci pas-pas ak yéene parce que yéene àggale te sellal ko ni ko borom bëggee te xam ne lii yàq jëf nag bari na lool nañ ko jéem a moytu baax a baax bokk na ca nag yooya naw jëf bu ci kenn jëf lenn ba naw ko ba defee ne li nga def dara bokk na ca yooyu itam ngistal bokk na ca itam ay àq yoo xamante ne da ngay amee sa mbokk yi te taalibe yi ngay dajeel ci biir loola mën naa yàq sa jëf te yow doo yëg sax sa jëf yàqu
kon nañ ko sellal te rafetal ko ngir suñu jëf mën a àgg ndax yàlla la muy yëkkati inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban sell la ku sell la te du sell rek lay jël kon nañ ko sellal te bay ba yàlla mën koo nangu kon loolu moo doon dénkaan bi li ci ëpp solo comme ça wax ngeen ko bu kenn itam jàpp ni joxewoon naa ndax liggéey bi joxewoon naa rek àggalu ko ndax ñii di woor dañoo fas yéene bis bu ñu xëyee woor dafa weer yi jeex kon bu ko mën itam saa soo xëyee la nga yor ci sa wërsëg boo mënut a joxe lépp itam na la jaral beesalaat sa pas-pas xam ni bëccëg bii ci bëccëg yi weeri koor yi la fekk liggéey bi matala ko bu kenn ñu joxewoon naa bu kenn ñu nawet la nga jël ndax loo xam ne tey boo ko doon xeas tey li la ci war bu fekkoon te ni dañ ñii di woor ku ci dog gis te tey ko tabaara ba doon mun ko siyaamu sahray bi aw iqaamu sittiina miskiina xam nga ni kon nga gis kon beneen kuy fas yéene joxe dogu na nga jàpp ni bis bu nekk leen juróom benn fukki miskin war na la yoo xam ne da ngaa ñàkk ñàkk wu néew doo ko def kon loolu bu ci kenn def dara ba naw ko ba def li def dara waaye nag sëriñ bi ci yërmande da koy doxal def dox li nga am ak li nga mën mu defal dund li nga mën waaw bu loolu jàllee ñu xam ne ni beneen xeetu xitma yi daf cee am te loolu lépp mi ngi doxal ci biir weeru koor bi xitmatu lil muslimina waxal naa leen te xitmatu lil muslimina da nga dégg sëriñ bi wax fe naa yaa rabbana bil xitma lil muslimina abadan wa rahma liggéeyal jullit yi te lii gën a xam ne liggéeyal jullit yi ndax yaa ngi toog lu leen dox ñu def te xidmatul muslimina nit bu rek sëriñ bi wax na ne bu ëllëgee yow ma xiyaamatu akbar malaayika dana taxaw ci digalul borom suñu borom ay woote ni ay na ahlul xidma ba ajaabu ajma'iin wa yu'maruuna bil jinaani muslimina bu ñu leen dem leen dugg àjjana doo leen gisee biir des kon xidmatu sayx ngi ci xidmatul muslimina ngi ci loolu lépp nag nañ xam kon li ñuy wuti mu doon ak xam li ñu ko wutee bu ko defee li ci des def ci lañ man doon def tak lañ mënut ñu dimbalee ko waaw ndax dimbal jàmbaar amul kuñ dimbalee am wax nañu si état bi waxoon nañu xaw ma jàmbaar kuñ dimbal laa xam kon ci dimbal ci la yàlla xiire ci liggéeyal sëriñ bi ci la yàlla xiire ci liggéeyal sa bopp jullit bi donc xiir boobu mu la ci xiir nga sóobu ci ngir di dem yàlla dimbalee ñu ci waaye góor ak kenn mayu ko bu góor ak moo ci àggale fenn waaw dañ ci fas yéenu ndax ndigal li nga xam ne tubaab Cheikh Ibra Fall waxoon lu mu rëy lu diis la boo ne fas naa ko yéenu bu ma doon dee dinaa ko def da nga ko def te doo ci dee waaye nee na boo ne ku ko def dee da nga dee te doo ko def kon nag bu fas yéenu yow bu ñu doon dee nañ ko def bu nit mën a fekk baax bu fas ko yéenu rek ngir jëm Sëñ Tuubaa danañ ko àggale ci jàmm aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin wa salaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf